monsieur Ndiogou. maaleykum salaam wa rahmatulah. ñu fàttali ne yow yaay responsable mouvement bi nga xam ne moom mooy refondation des valeurs tey ñu gisoon nga ñëw matal li nga xam ne moom moo di li la war ak askan mi mooy ñëw voté si ban impression nga am ginnaaw bi nga duggee def sa vote ba pare. waaw sant sunu borom dugg nañ def sunu vote ba pare gis nañ yëpp mi ngi jaar yoon nit ñaa ngi voté si jàmm di ci remercier aussi. Gouvernement bi nga xam ni organiser nañ élection yi te amul benn manquement n'est-ce pas c'est pas facile ci nawet beeg yooyu yëpp mais gis nañ ni fi ñu wër yëpp daal ci centre yeeg yëpp vraiment amul benn manquement boo xam ni remarqué nañ ko ci département bi. d'accord par rapport ak vote yi ni mu daa demee ndax nit ñi ngi ñëw wala centre yi nga dem yëpp fekk nga fa mbooloo. non c'est-à-dire ay numaat yi fekk nañ fa nit ñi ngi génn mais aussi nit ñi des nañ ay numaat daal la ñu gis ni nit ñi génn nañ bu baax. mais fi mu ne yeneen centre yëpp nit ñi génn guñu xam nga sénégalais moom toujours vote dañuy bàyyi ba añ ba pare ba tàkkusaan ñu doog a ñëw di xat-xatloo ci centre yi tàmm nañ loolu. d'accord léegi ban message ngay lancer à l'endroit de la population de Kër Massar par rapport ak dal bi ñu jot a nemmeegum ci élection yeeg boobu ba léegi lan nga siy wax. waaw di leen wax ni Kër Massar département bu bees la gis nañ élection yi fi passé woon ni mu meloon dañu ne opposition bi moo ko gagné. mais tey loolu bokkul ak enjeu bi boobu amoon bokkul ak enjeu bi tey askan wi moo soxla tey président moo soxla lii du politique boo xam ni bokkul ak local yi parce que tey gis nga li nga xam ni mooy majorité assemblée nationale bis bu ko nguur gi ñàkkee dañu jàpp ni loolu mooy askan Sénégal gu freiné parce que xam nañ ni gisuñu ci benn réew Afrique boo xam ne tey am nañ majorité bi assemblée nationale ñàkk ko pouvoir bi ñàkk ko ba pare réew moomu di dox amul ci Afrique kon ñun xalaatuñu loolu sax te président comme que mi ngi liggéey am na travaux yu bari yu mu entamé ci département bi def ko département bees ñun waa Kër Massar dañu war a takku taxaw pour jàppale ko ci loolu pour vraiment travaux yi mu fi commencé mu mën a àgg réew mi nekk ci jàmm mais département bi aussi mën a jox ay jéego parce que gis nañ bi ko yeewi gañee nii puusul paasul amul dara loo xam ne parce que aussi état pour nga liggéey moom il faut nga am benn auteur bi il faut nga mën a collaborer ak moom xam nga mais soo bëggee population fol la ba pare nga taxaw nga ni doo collaborer ak état kon doo liggéey n'est-ce pas te ñun population bi li ñu soxla foluñu nit pour intérêt boppam dañ ko fol pour mu liggéeyal ñu li ñu fol jëm loolu njiit yi il faut ñu bàyyi ci xel xam ni état la ñëpp la fi nekkal il faut ñu collaborer ak moom pour département bi li ñu ci bëgg vraiment waa Kër Massar am ko parce que loolu la ñuy xaar ci ñi nga xam ne mooy njiitu département bi. alors bu ñu seetloo yeewu boobu ngay wax élection yi weesu dañ fee gagné woon ñi nga xam ni moom moo di pouvoir bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak pouvoir bi est-ce que jël ngeen les devants est-ce que li ngeen jot a campagne yëpp yaakaar ngeen ne da ngeen mën a renverser situation bi. bien sûr mën naa la jox sama numéro bu 19h nga woo ma incha allah dañ ko renverser parce que yeewi dafa gagné woon ak taux boo xam ni 50 000 voix tey man mii sama bopp am naa lu ëppoon 50 000 voix te ñëw naa rejoindre Benno Bokk Yaakaar xam nga am na ñeneen ñu si ñoo xam ni tey ñëw nañ rejoindre Benno Bokk Yaakaar. mais ñoom tamit am na ñu ñëw rejoindre leen en l'occurrence waa Wallu yooyu noonu ñëw nañ dolli su ñoom est-ce que bàyyi ngeen loolu tamit xel. mais boo xoolee ni mu demee woon ci élection yi passé li Wallu am parce que Wallu mi ngi fi woon te département bi quatrième la fi jëlul woon sax moo fi jëloon 5e Wallu te man maa jëloon 3e n'est-ce pas buntu bi moo jëloon kii tey ñi fi porté woon buntu bi yëpp tey ñu ngi ci Benno bi xam nga ñu nit aussi ñu ngi ci Benno bi en tout cas nañu suñu borom dimbali te may ñu ndam ñu ngi ñaan loolu mais bu 18h 19h jotee da ngeen xam ni tey Benno dina fi gagné ak majorité bu am solo incha allah. waaw d'abord damay sant yàlla di ginnaaw bu ma leen nuyoo sant yàlla bu baax ci lim may ma ñëw ànd ak wér-gi-yaram ñëw taxaw pour mën a voter pour bokk ci ñiy fal suñuy député donc loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax parce que bés la boo xam ne bisu taarix la ndax élection boo gis ci Sénégal moo xam élection présidentielle la moo xam élection législative la moo xam élection locale la municipale wala départementale bu mu ci mënti doon élection la boo xam ne dafay dugg ci taarixu réew mi loolu tax aujourd'hui ce 31 juillet 2002 dafa dugg ci taarix l'histoire retiendra que bés bi ci la ñu fal la 14e législature n'est-ce pas donc bu la yàlla dimbalee nga fekkee ko ba bokk ci ñi tànn député yooyu mënoo lu dul sant loolu moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax di
wax rek ne li ci des mooy te ñu constaté ko mu xaw ñu jaaxal trop mooy taux de participation. 8% lan moo ko waral. waaw loolu question la boo xam ne amaguma réponse bi franchement xamaguma lu tax te avant may génn jot naa ay information que pratiquement ci centre yu bari nii la demee pratiquement participation bi dafa faible trop waxuma relativement mais c'est extrêmement faible te centre yëpp la. loolu nag jaaxal na ma comme ni mu jaaxalee ñu bari nous n'avons pas amaguñu réponse bi te jàpp naa ne élection la yoo xam ni tey jii ñëpp waroon génn teel a génn voté ndax élection yi dafa nekk élection yoo xam ne ci la ñuy fal assemblée nationale bu bees te assemblée nationale mooy deuxième institution bu réew mi dafa nekk institution bu am solo loolu moo tax légitimité daf ko war a am dafa war a nekk assemblée boo xam ne dafay am légitimité te légitimité boobu taux de participation bi bu élevé bu amee solo bu ñëpp ñëwee voté Sénégal yëpp génn massivement voté loolu dafay gën a dooleel assemblée nationale mais bu dee tuuti nit ñoo voté participation bi néew vraiment loolu dafa baaxul ci suñu institution loolu moo tax dañuy ñaan Sénégal yëpp ñu génn kenn ku ci nekk fa nga nekk nga génn dem def sa devoir citoyen ndax suñu réew bi da ko soxla loolu daal lañ ñuy ñaan loolu nag bu jaree ñu sensibiliser ci bu jaree ñu def information ñaax nit ñi mais nañ ko def comme ça nit ñi génn voter parce que li ma gis ngi bu continuer nii bon xaw ma nag électeurs yi ñoo opté xaar ba ngoon mais d'habitude élection yi daan am yëpp heure bi daan na fekk fii ay fil ay rang yu gudd nga fii gis centre yi da daan fees dell heure bi ngoon yi sax moo daan xaw a féex tuuti mais lii en tout cas c'est inquiétant te war na interpeller tout un chacun te lii mooy tax parce que aussi man am na beneen jàngat bu ma ci am waxuma ko ci français mais beneen jàngat bi ma ci am mooy lii yëpp bokk na ci lii wane déception bi nit ñi am ci politique ak suñuy représentants au niveau de l'hémicycle parce que tey comportement wu suñuy représentants au niveau de l'hémicycle moo tax ñu bari ñu am désaffection moo tax ñu bari découragé ci wut ay fal ay député te député gisuma lu ko ëpp solo ci Sénégal mais comportement wu hémicycle ci législature yi passé tax na nit ñi am découragement te loolu mën na expliquer lii ñu bëri dañuy toog seen kanam man di député jaral lu ñu ma déplacé wu ndax xeex lañ nekk assemblée xuloo lañ fa nekkee dàgg sant lañ fa nekkee luñ leen andil ñu voté ko ils ont un comportement irresponsable te loolu mën na expliquer taux de participation bi loolu moo tax ñi ñuy fal député ëllëg war nañu delloo ci seen xel jël seen responsabilité taxawaayu député du peuple pour que ëllëg nit ñi mën a am beneen kii gëdd bu ñu jox député ba bu ñu wootaate élection ñëpp taxaw sawar génn pour far seeni député maa leen di gërëm di leen sant. looy wax ci quatrième pouvoir bi nga xam ne mooy presse bi mu war a couvrir événement ban taxawaa ngay xaar ci ñoom parce que am na ci solo ñoom aussi parce que depuis 93 gis nañ presse bi ni muy taxee ci élection yi. waaw non presse moom dañu leen di encourager di leen féliciter di leen gën a ñaax rek parce que aussi comme ni nga ko waxee quatrième pouvoir boobu presse moom mënu la ñàkk ci réew. presse moom tey jii par exemple ñëpp xam nañu tey par exemple bisu tey bi sudul yéen dara lu baax parce que tey jii yéen da ngeen am taxawaay boo xam ni comme da ngeen ko daan amee ci élection bu jot grâce yi à liggéey bi ngeen di liggéey ci la nit ñi di mën a am élection yoo xam ne dafay transparente ndax da ngeen di relayer information bi fépp fu centre am ci Sénégal la fa xew ku taal rajo déglu ko xam la fa xew. n'est-ce pas élection yi résultat par résultat centre de vote par centre de vote bureau de vote par bureau de vote mën nga toog tey jàpp ci sa rajo wala sa télévision jot ko donc presse bi seen taxawaay mënuñu leen fay vraiment ay sentinelle lañ pour la démocratie sénégalaise la presse a été toujours un sentinelle pour la démocratie sénégalaise te loolu dañ ci sant yàlla nous avons une presse boo xam ne c'est une presse exemplaire une presse républicaine loolu dañuy ñaan yàlla mu yàgg ñu ngi leen ci sant di leen ci encourager bu baax.